mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngi jox leen seen xibaari météo ñu ngi leen di masaw bu baax ci tàngoor bi ngeen di dund fan yi waaye nag ñu ngi leen di yëgal ni tamit tàngoor gi incha allah dina fi desandi ci guddi gi waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg ci mën nañu wax daanaka réew mi yëpp tàngoor googu noonu nag moo gën a fës ci ñeen indi ci bisub tey bu ñu àggalee ak animation satellite bi mbokk yi di ngeen gis ni incha allah lu ñuy xaarandi ci wàllum niir ci réew mi naru ta bari ndax boo leen xoolee xëy na boori bët Saalum rek lañ fa nar a nemmeeku quelques niir ak i tamit ngelaw goo xam ne dina bàyyeekoo géej nar a dugg si daanaka ci biir réew mi gën a laal gox yi féetee ca boori géej googee bu ñu demee nag ba ci guddi gi incha allah mbokk yi dinañu nemmeeku température yoo xam ne dinañu kawe lool ci gox yi féetee ci biir réew mi muy firndeel tàngoor goo xam ni bi ma doon wax ca njëlbeen dina fi nekk incha allah ci guddi gi donc ñiy nekkee ci boori digg réew mi bët gànnaar ak i penk surtout waa penk sax nag foofu dinañ fa nemmeeku tàngoor goo xam ni dina xaw a jégg dayoo température yi dinañu gën a kawee ñaari fukki degré ak juróom dinañu dem ba ñaari fukki degré ak juróom benn diggante Louga Diourbel ak i Saint-Louis boo leen xoolee nag diggante Podor Linguère Matam ak Bakel foofee température yi dinañu weesu bu baax fanweeri degré dinañu am sax fanweeri degré ak ñaar ca Matam ba fanweeri degré ak ñett ca Bakel comme température minimale lu guddi gi donc muy firndeel donc tàngoor goo xam ni dina desandi bu baax ca penk réew mi laalaali sax benn pàcc digg réew mi lii di sow nag dinañ fa nemmeeku ay température yoo xam ni dinañu dese kawe waaye tamit taxu ñoo néew lool ndax boo leen xoolee ñaari fukki degré ak juróom ak ñeent ba ñaari fukki degré ak ñett lañ fa nar a nemmeeku diggante Ndakaaru Thiès Mbour ba sax boori Fatick donc jàppale ni tamit ci gox yooyee incha allah mën nañ fa nemmeeku tuuti tàngoor donte dinañu am ngelaw goo xam ne dina bàyyeekoo géej nar a dugg si incha allah ci biir réew mi buñ demee ba ëllëg ci digg bëccëg mbokk yi Ndakaaru googee rek nar am température boo xam ne du àgg ci fanweeri degré ndax ñi ngi yaakaar température bi gën a kawe ci goxu Ndakaaru toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñaar comme ni ngeen koy gisee ci naataal gi waaye lii des ci réew mi yëpp ab tàngoor gu xaw a metti xaw a tar lañ fa nar a nemmeeku ndax boo leen xoolee xonk na cur te noonu température yi dinañu weesu ñeent fukki degré ci lii ëpp dinañu am ñeent fukki degré ak ñaar ba ñeent fukki degré ak ñett diggante Fatick Kaolack ak i Diourbel di yéeg sax ba ñeent fukki degré ak juróom ci lii di Linguère Kaffrine ak i Podor waaye xoolaat leen ca penk réew mi Matam ak Bakel ni ñuy tàngee ci guddi gi incha allah noonu lañ nar a tàngee ëllëg ci digg bëccëg ak ay température yu nar a àgg ci ñeent fukki degré ak juróom benn ca diggante ñaari gox yooyee ca noonu nag jàppale ni incha allah tàngoor gi dina tar bu baax ca ñiy féetee ca boor boobu ànd ak tamit ca Kédougou incha allah asamaan soo xam ni ci digg bëccëg dinañu nemmeeku jant bu fës waaye buñ demee ba ngoon jàpp guddi dinañu am ay niir yu xaw a takku tuuti yoo xam ni dinañ fa doxantu si donc mbokk yi su rawatina ñi nga xam ne ñi ngi dëkkee ca boori penk réew mi jàpp bët gànnaar ñu ngi leen di ñaan bu baax ngeen bàyyi xel tàngoor gi nga xam ne incha allah dina fa ne te ca noonu nag naan leen ndox mu bari rawatina ci digg bëccëg te tamit fexe leen di moytu naaj bi ci ni ngeen ko munee ngir mën a mucc ci tàngoor googu nga xam ne incha allah dina fa nekk fii ak ëllëg lii nag moo newoon xibaar yi ñu bëggoon na baaxee mbokk yi ci bisub tey ca noonu nag dañ leen di ñaan ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii di leen di dégg daje incha allah ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam.